rahmatullahi wa barakatuhu beneen yoon mbokki internet yi Xam bi Rab dikkaat nañ ak yéen ci seen dars tafsir al quran moom ni ñu ko baaxoo di ko def bët bu set ci weeru koor bi. ñu ngi leen di wax képp ku ko bëgg a suivre na daw abonné ci page bi di ko partager te di ko like insha allah. aouzu billahi min ashaytani rajim bismillahi rahmani rahim allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim wa radiyallahu an ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا أئمة الشيخ يحضر لنا بهذا المحضر والتعطف في بنظرة تأتي لنا بظفره لقد كفروا الذين قالوا وحنني إن الله أنك يا الله ثالث ثلاثة ñett lañ ñooñu mooy lan dafa amoon kuré bu waxoon ne mu ne yàlla ñett lañ yàlla ci boppam mooy yàlla la Isa yàlla la ndeyam muy Mariam yàlla la buur weddi loolu de mu ne wa maa min ilaahin déet ak yàlla yi nag illaa ilaahun waahidun la benn yàlla de yàlla daal kenn rek la de wa in lam yantahu wallaahi ndam du fekkee na bàyyiwuleen amma yaquluun sa la ngeen di wax ci wax ne yàlla ñett lañ te ngeen wax ne kenn la te ngeen wéetal ko jaamu su ngeen ko bawul li leen ciy fekk mu ne la yamassanna wallaahi xal ne leen a mosal alladina ñaaña kafaru weddi nañu tey sax seen yëfare di oote ne ñett yàlla am dana leen mosal lan minhum ci ñoom azabun alim mbugal bu métti de dina leen mosal mbugal mu métti de loolu mooy lan bi Isa bi ko yàlla yëkkatee fekkee dafa amoon ñu bàyyi woon ci ginnaawam ñu dëggu lool ñooñu nag dañ doon oote woone Isa moom jaama bi yàlla la waaye du yàlla jaama bi yàlla la yónnento bi yàlla la yéefari nag daal di xeex ak ñoom saa yu xeex ak ñoom rek niti Isa yi daal di gañe leen bu ñu xeex ak ñoom rek niti Isa yi daal di gañe leen kenn ci ñooñu nag am ku ñu wax Blaise moomu ñu ngi ko gënoon a xam ci Paul moomu nag lépp lu yàqu woon ci diine ak Isa gi rek moom moo ko yàqu comme ni ñu ko jàngee woon démb Paul moomu bi ñu xeex ak niti Isa yi ba sonn mënu leen dara dafa tëb dugg ci diine ji góorgóorlu ci nag di wéetal ak jaamu di ci góorgóorlu ba nit ñi wet ko ba mu siiw ci kanamu nit ñi bés nag bi ñu jullee suba ba pare rek mu daal di wax ne mu ne moom gis na borom bi gis na yàlla gis na Isa itam mu wàcc ci moom mu ñëw ci moom Isa dénk ko ay mbir pour mu nekk utalam maanaam mu nekk kuñ óolu ci ñoom te mu ne moom li ko war mooy lan gën a jege yàlla rek ci boppam pour loolu pour mu mën koo am nag ca la waaye ñett ñii nag moom ñoom la influence yàq seen xel mi ba problème yi am ci foofu la déparé rek ñett ñii mooy ñan Yaqub kenn ki moo tudd Yaqub kenn ki moo tudd Malkaan kenn ki moo tudd Nastor léegi nag bi mu leen oolee nag mu wéetal Yaqub la njëkk a wéetal ba mu wéetalee Yaqub nag mu daal di ko wax lii mu ne ko xam nga ne man bi ma duggee seen diine ji yàggul te yéen ma ci jiitu ñu ne ko waa loolu day dëgg la mu ne waaye xam ngeen ne itam li ma ci am cër bi ma ci am nii ak ba ma ci duggee yàggul xam ngeen li ko waral ñu ne ko déedéet léegi nag ca la waxee waxam ju réy gi mu ne li tax nag ma gaaw ci am cër gii mooy Isa moom ci boppam yàlla la de boo demee na nga xamal loolu say nit Yaqub bi itam daal di dem ne xibaar di dem di oote loolu ne Isa yàlla la beneen yoon mu daal di dajeeg Malkaan mu bam dajeeg Malkaan itam mu wax ko comme ni mu wax Yaqub bi mu ne ko yow demal Yaqub la njëkk wax mu ne ko demal beneen côté ci penku bi nga ootee noona nga wax ne Isa yàlla la demeen ñaareel ba mu dajeeg Malkaan wax ne Malkaan na ko Paul moomu daal di wax Malkaan na ko Isa doomu yàlla la yaa ngi dégg keneen itam kooku dem ca fa muy ootee di wax ne Isa doomu yàlla la ba mu demee tamit moo Nastor moom mu daal di ko xamal na ko ne Isa yàlla la Mariam yaayam itam yàlla la de lii la fii la problème yëpp déparé waaye nag lu jiitu loolu bi fi Isa jógee ko ay toppam dañoo normaloon toppoon itam li nga xam ne moom la leen Isa doon digal ginnaaw loolu nag la benn waay bi ñuy wax Paul
Paul moomu moo dugg seen diina ji rek daal di yàqate seen xel mi yëpp de mu ne mu yàqate seen pas-pas bi ba kuré yooyu tasaaroo nag ba mu mel nii de waaye nag Najaasi mi nga xam ne moo nekkoon buur ak Éthiopie moom bokkutoon ci loola moom la Isa oote woo rek ca la nekkoon mooy Isa jaamam yàlla la yonentam yàlla la te itam béggaloon na leen yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dina ñëw moo tax moom bi yonent bi ñëwee ba saxaaba yi yonent yebal saxaaba yi pour ñu gàddaay dem Éthiopie moom ca la tuubee de moom Najaasi taxal nañ see ñëw de buur mu ne way lam yéen taw wallaay ndem bàyyiwut leen amma yaquluuna ca la da ngeen ko wax ca la ngeen di wax la yamassanna xal nañ leen a mosal alladina ñaaña kafaru wedd nañu minum ci ñoom azabun mbugal alimun bi doo borom ak méttital de dana leen mbugal mu métti afala yatubuuna lu tax dañ leen du ngeen tuub ilallahi jëm ci yàlla wa yastaghfirunahu te ngeen sàkkoo jéggalu ko ci ngeen doon wax ak li ngeen doon jëf ngeen tuubal yàlla wallahu yàlla xafuurun aji jéggalaa ko la ñeel képp ku tuub jëm ci moom rahimun aji yërëm la mu leen de buur nag daal di yaxal nag Isa mooy kan mu ne mal masiixu déet masiixu te mooy Isa ibnu Maryam illaa rasulun dara kuñ yónni la xat xalaat daweefoon nañ min qabli te njëkk rusulu ay yonentu de na ngeen xam ne yonent yàlla Isa daal yàllaa ko yónni woon comme nu yónni woon ay yonentu ye ko jiitu woon de wa ummuhu ndeyam Maryam siddiqatun dëggalaakoon la de mu ne na ngeen xam ne Isa du yàlla du doomu yàlla waaye yàllaa ko yónni woon comme nu yónni woon yonentu ye ko jiitu woon de te ndeyam itam siddiqiyatu la ku dëgg woon la looloo tax yàlla may ko mu jur Isa de kaanaa nekk nag ñoom ñaar yàlla nag mu ngi saxal nag moom mu ngi saxal ne moom kenn mënta mel ni moom mu ne kaanaa nekkoon nag ñoom ñaar Maryam ak doomam Isa yàkkulaa ñuy lekk taxaama ñam mu ne xam nga ne képp kuy dund di nga lekk di nga naan di nga tuur ndox di nga dem ginnaaw kër te loolu jomm na ci yàlla jomm na itam ki ñu koy melalal yàlla de mu ne yàlla nag muy wane la moom kenn melul ni moom lay saka misli shay'un ndax moom du lekk du naan du dem ginnaaw kër du tuur ndox du def dara de te ñooñu ay nit lañ kon nga déggee ci nan ndey Isa mënta doon yàlla ndey mënta doon yàlla de buur mu ne unzur xoolal kayfa nu bayyinu naka lay biralee lahum ñeel leen al ayaatu kawtéefi de xool leen lii yàlla leeralee mbir mi de suma unzur xoolal annaa yufakkuuna naka lay soppandikoo ci leeral loolu de leeral gi nga xam ne borom bi leeral na ne Isa moom du yàlla ndeyam du yàlla de qul waxal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ataabuduuna ndax da ngeen jaamu min duunillaahi ci ku du yàlla ndax da ngeen jaamu koo xam ne du yàlla ngeen di ko jaamu maa laa yamliku koo xam ne jëriñitu leen lakum ñeel leen daran ci lor wala nafan du càggee nag njëriñ de koo xam ne mënu leen a may dara mënu leen a jëriñ mënu leen a lor ndax da ngeen di jaamu koo xam ne mënu leen a jëriñ mënu leen a lor de wallahu yàlla huwa moom as-samiu mooy aji déggaakoonu seeni wax yépp al-alimu mooy aji xam seeni mbir yam yi ngeen di jëf de na ngeen xam loolu qul yaa ahlal kitaabi qul waxal yow yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaa ahlal kitaabi ñeen ak téere te mooy yahud ak nasaara mooy yahud yi ak catholique yi laa taxlu waaye bu leen jégg dayoo fi diinakum ci seen diina ji bu leen jéggi dayu seen diina gi xayral xaqi lu walis dëgg de bu leen jéggi dayu du wax leneen lu dul dëgg de bu leen jéggi dayu du wax ne ndey Isa mi Maryam yàlla la Isa mi doomam itam yàlla la bu leen jéggi dayu di wax loolu de mu ne yéen ñëpp kuréel mboolem ñuy wax loolu ñoom dañoo réer de wala tattabi'u waaye bu leen topp waa qawmi bànneex waaye nit qad dallu yoo xam ne réeroon nañ min qablu ñu ca njëkk de ci jéggi dayo gi ñu déggi woon dayoo di woote ne Isa yàlla la ndeyam yàlla la yàlla la de waa dallu te ñu réeral kasira ñu bëri ci nit ñi wa dallu te ñu réer ani sawaayi sabil waris ñoo yoonu njub de loolu mooy atteeg mooy li nga xam ne yàlla leeral na ko ci mbiri Isa wane la na moom du yàlla du doomu yàlla te ndeyam itam du yàlla du soxnaay borom bi pour mu gën a leer de buur mu ne lu'ina rabbeef nañu alladina ñaaña kafaru weddi nañ min bani israila ci bani israila ci mooy
doomi Yaquba fukk ak ñaari ci seeni njaboot ala lisaani Daawuda ci làmminu Daawuda mooy bi leen yonent yàlla Daawuda ñaanee yàlla soppi leen ay golo te mooy ñooñ ila ba wa Isa ibn Maryam itam moom leen ñaanee yàlla soppi leen ay mbaaxu te mooy ñooñ ndab ga zalika loolu boobu la rëbbu bi ma asaw mooy te sabab sañ nekkoon di mooy yàlla wa kaanu tañ nekkoon yaxtaduuna di jéggi daye ci mooy yàlla gi de di dem bayoo te ne Isa yàlla la di def yu bon yooyu noonu de kaanu nekkoon nañu laa yatanaahawna duñ teraante seen diggante seen biir an munkarin ci jëf ju bon ak jëf luñ sib de faalu def nañ ko ba yàlla xalak leen ci loolu de buur mu ne la bi sa bon na maa kaanu nañ nekkoon yafaaluuna di ko def de loolu moo tax kuy digle na nga digle lu baax kuy tere itam na nga tere lu bon de yonentu ne woon na sallallahu alayhi wa sallam képp ku gis ci dara ci yéen ci luñ sib na ko dindee ak loxom su ko mënut na ko dindee ak làmminam su ko mënut na ko dindee na ko méttilu ci xolam mu ne loolu sax moo gën a moo gën a néew ci gëm yàlla de wala moo gën a tuuti ci gëm yàlla de tara da nga gis yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kasiran di aji bëri minum ci ñoom yatawallawna danañu dëddu alladina ñaaña kafaru wedd nañu ci ñooñ waa Makka la bis sa bon na maa qaddamat lañ jiitaloon ñeewal leen anfusahum bopp seen de sa lañ doon jëf di waral loo xam ne warul daganal loo xam ne daganut de an saqitallaha naka mberam yàlla sàññeb yàlla alayhim ci ñoom yàlla dana leen mere de wa fi azabin ak ci mbugal hum ñoom xaaliduuna way sax lañu ci mbugal googu de nañ xam ne itam yàlla dana leen mbugal de te dañuy sax ci mbugal googu de walaw kaanu doonte nekkoon nañ yuminuuna di gëm billaahi ci yàlla ci dëgg-dëgg gëm wa nabii ak yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ma unzila la nga xam ne wasalef nañ ko wàccee nañ koy lee jëm ci ñoom mattaqazuhum comme duñ jàpp ñuy def seen dopp yéefar ñuy jël yéefari awliya di leen def ay xarit de su fekkoon ne gëm nañ yàlla gëm yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gëm li yàlla wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su boobaa itam duñ jël yéefari di leen def ay xarit de walakin waaye kasiran lu aji bëri minum ci ñoom faasiquuna way génn topp yàlla lañ de maanaam ñooñu gëmuñ yàlla de moo tax ñu ci bëri ay naafeq lañ moo tax ñi mën a dem ànd ak di jaxasoo ak ñi nga xam ne duñu ay jullit de la tajidanna wallaahi xalse ngaa fekk ashaddan naasi gën saa tar ci nit ñi adaawatan ci noonoo lilladina ñeel ñaaña amanu gëm nañu al yahuda mooy yahudi de ñi gën a noonoo jullit ñi gën a bañ jullit ñi def leen noonu tigi mooy yahudi de yahudi ñoom mënuñ dara ci jullit ñi te li ko waral dina leer léegi de walladina ña nga xam ne itam ashraku bokkaale nañ te mooy yéefaru màkk yi ñooñu itam mënuñ dara ci jullit ñi de lu bon rek lañ leen yéene de waaye nag mu ne wala te ji da naqal sa ngaa fekk aqrabahum ki gën a jege ci ñoom mawaddatan ci cofeel ki leen gën a bëgg nag li lazina ñeel ñaaña amanu gëm nañu te mooy jullit ñi daal ñun mën a defanteeg alladina mooy ñi nga xam ne xaalu wax nañ innaa naka ñun nasaara lañ mooy catholique yi nga xam ne àndoon nañ ak li leen yonent yàlla Isaa digaloon de ñooñu daal ñoo mën a jàmmoanteeg ñoo gën a nekk ci jàmm ñoo gën a mën a def ak nekk jàmm ak jullit ñi waaye bu dul ñooñu yahud yi bëgguñ jullit ñi mushrikiin ak kuffaaru Quraysh itam bëgguñ jullit ñi de daalika loolu nag jege googu ñu jege ngir ñi bëgg jullit ñi li tax ñi bëgg jullit ñi buur na bi am na minhum na aji nekk la ci ñoom xissiisiina ay boromi xam-xam ruhbaanan ak ay labbe jaamikati yàlla wa annahum naka ñoom laa yastakbiruuna duñu rëy rëylu de ba walis topp dëgg de ñoom nekkuñ ñu rëy de fii mi ngi leeral mi ngi mellal melokaani yahudi ak melokaani nasaara yi wax na ne mu ne na li tax mu wax loolu ndax délégation bi nga xam ne moom moo demoon ci Najaasi yi ki nga xam ne moo nekkoon buur ak Éthiopie Najaasi yi mi nga xam ne moom moo nekkoon buur ak Éthiopie nga xam ne moo toppoon njeexitalu yonent Yàlla Isaa li Isaa digloo rek ca la nekk moom deful Isaa yàlla waaye jaamu yàlla la ko def yonent bi yàlla la ko def
mu topp la ko Isaa digle woon mu ne itam newul ne mboolem nasaara yi rek ñoom ñoo noonoo jullit ñi du ne nasaara yépp noonu jullit ñi am na nasaara yoo xam ne itam ñoom noonu jullit ñi de mooy nit yi Najaasi yi yooyu ak ñi demee noonu mooy waa Éthiopie ak ñi mel noonu de waaye nag yahudi ñoom ñoo gën a bañ jullit ñi ci wàllu yëpp de allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim koo defee incha allahu danañ yàggali ci mbir mi nga xam ne mooy li tax nasaraat yi buy catholique yi lu tax ñi gën a nooy xol jëmee ci jullit ñi tax ñi mën a mën a jëflanteeg jullit yi par rapport ak yahudi yi nga xam ne ñoom mënuñ ci jullit ñi dara dañ leen a bañ te nëbbuñ ko ak kuffaaru Quraysh yi loolu ku ko bëgg a xam nañu suivre dars bii di ñëw incha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullah